kontaan nañ ci moom bu baax a baax waaw moomoo nga ni itasaki tis taj merci jaajëf Alaaji Baay Caatu Yoff kaay Caatu Yoff kaay waa tey jii avant tout dañuy nuyu Modou Lo di sant sama ndiyaay Modou Lo bu baax sama ndiyaay Boisa ak waa France mafia bi yëpp waa di ñaanal sama ndiyaay Modou Lo ndam lu seddu guy Anaconda xam nga gars yi nekk foofu ay ñoom Obali Dame Sène Mabadi Ndiaye xam nga jibi borom Paris ñu lay sant di la gërëm ak Baye Karim di woo Youssou Ndoye si combat bi di woo Go Faye di woo Pape Aline Ndiaye xam nga maa ngi woo Parcelles 1 ba 26 xam nga di woo Youssou Ndoye nag di ko Youssou Ndoye lamb ji sa lamb la international waaw sa jarbaat moo lay woo si combat bi di woo si Jesner sa jarbaat mu ngi lay woo si combat bi bu baax parce que lii bis la dama war a tëj stade bi 10 heures wala 9 heures dama war a tëj stade bi kenn am fu mu dugg parce que tuuru dëgg mooy ñëw te bu ñëwee ñu xam ne borom dëgg bi ñëw na borom réew mi waaw mais Youssou Ndoye nag aw ma sa fay quoi ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo sama ndiyaay góor a soog aara jokkal tam maa ngi lay woo si lamb ju baax ak Modou Bey maa ngi lay woo si lamb ju baax ak képp kuy transporteur nekk biir Mbawar man talfa maa ngi lay woo si lamb ji bu baax parce que lamb ji lamb waa Mboor la man deretu Mboor mooy daw sama yaram ak Parcelles ak Cambérène waaw nga wax lu bay durusol bi yëpp parce que lamb ji man loolu rek laa soxla mais bu dee pour mën a kii kase dinaa ko duma dinaa ko daan inshallah bu soobee suñu borom waaw mais maa ngi sant sama ndiyaay Abdou Ndiaye tamit waaw maa ngi koy sant bu baax Pape Faye maa ngi koy sant bu baax Kana Libaas Ndama ak fu ma nekk xam nga Libaas maa ngi lay sant bu baax ak Malick ak yaayam aw ma seen fay ma fi Arma Ndiaga Mbaye bi nag maa ngi sant ñëpp ñoom Miru Ñang Seegay Kaw Bandi xam nga tos xam nga Grand Yoff tam maa ngi sant ñëpp ñoom Kaw Bandi waa Ñaay maa ngi sant ñëpp Grand Dakar Guédiawaye Thiès xam nga Kaolack foo nekk rek gars yi fu ne la ñuy jógee quoi mais woo naa ñëpp daal ci làmb ji incha allah Papa Sow nag aw ma sa fay wala gudd fan rek laa lay ñaanal waa talak fekke incha allah rabbi jaajëf ama neex waaw maa ngi sant yàlla bu baax waaw di julli si yonante bi alayhi ay dégloo sant sama ñaari waajur bu baax sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw comme ni ma ko waxoon Bargny Ndayane Minam maa ngi woo Paka Boy international Paka Boy moom mi nga xamante ne bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul di woo maa ngi woote maire Tëngéej Omar Sy combat bi combat bu mag la te bëgg nañ yow Omar Sy nga xamante ne yaay maire Tëngéej nga jàppale ñu si ay billets ak ay car ndax combat bi passé booy yëpp dañoo dox dem stade Pikine te du yoon Omar Sy ñu ngi lay oo encore une fois may ñaay am di bi nga jàppee ba léegi bàyyi woo di woo ñaambay di ko wax mu jàpp si combat bu baax ñaambay di wax Babacar Ndiaye DFC Badou waxal sa patron nekk combat bi mu wane si boppam Babacar Ndiaye DFC oote na 1000 fois ama neex nee na mi ngi woo Maguette Ndiouk préfet du département de Rufisque mi ngi woo les 4 maires du département de Rufisque Omar Cissé maire de la ville Assougueye Assane Kassé Ilimane Sakho Sembène nee na mi ngi woo Abdourahmane Diouf ministre environnement Souleymane Ndoye Séné India Sénégal Bara Diouf pôle urbain nee na mi ngi woo Khadissa député Pape Ba directeur général nee na mi ngi woo Baye Dieye Baye Diène Sembène responsable Baye Diène sama copain waaw nee na mi ngi woo Pierre Mboub waaw Pierre Mboub mi ngi woo Baye Kabou mi ngi woo Babacar Ndiaye Ñambay mi ngi woo Pako Boy Assane Sarr Malick Marigo mi ngi woo Adama Dieye nee na mi ngi woo Mbot Wade mi ngi woo Mam Pape Kayre nee na mi ngi woo Lamine Diop ak Babacar Dieng waaw Lamine Diop ñu ngi lay woo bu baax nga ñëw jàppale si combat bi maa ngi woo waa Tëngéej ci open presse bi suba la astafurla Zambala mooy defar suba man mardi laay defar mardi laay defar maa ngi éppi oote ñëpp ñu ñëw si open presse bi stade Ngalandou Diouf la góor jigéen bii mooy sama first time may oote stade Ngalandou Diouf ndax fi ñu ko daan def dafa xat
kii dama ko bëgg a wax naka yàlla sunu borom rek moo lu juum gis nga wax mu àgga sunu borom rek la wóor kon nag maa ngi sant Baye Ndiaye di sant Aziz Ndiaye di sant sa waa Rio Seul ñi nga xamante ne yàgg maar président ñëw na indi booyi ay papa Modou Faye ku lim jiim ay Issa Kosu Kara Kosu Bulo Saal ba ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di gërëm Khady Sylla États-Unis ak maire Farsar New York City 150 Lenox Avenue Omar Bass Mafal maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ni tey jii ñoo ma indi fii di gërëm Mame Balla maa ngi lay gërëm lëg sama doomu ndey Mame Balla nëmma wan mi nga xamante ne tey ginnaaw yàlla xamante bi lu ma doon Mame Balla nëmma wan moo tax kon combat bi mu ngi noonu waaw maa ngi woo Pape Malick Ndour di woo Mame Salih bu Talfa maa ngi lay woo baax si làmb ji waaw di leen wax kii nii xoolal kii benn yaboy la marine moo ko bàyyi benn yaboy la marine moo ko bàyyi waaw Talfa sant góor sa bu baax te Abdou Ndiaye di woo mboor yëpp dama bëgg mboor ñu jàpp si combat bi baax dana war a jënd bolok yi ñëpp képp Dias international maa ngi lay sant bu baax par si Baye Fall maa ngi lay woo si làmb bu baax waaw incha allah waaw di sant góor sa bu baax nag ak sama di Abdou Ndiaye mu loo ma sa fay waaw équipe bi foofu yëpp am leen jàmm rek waaw taw feexe tay si jaajëf fi sa Balla taxawal ni fi sa Balla kaay woote bàyyi ma teel maa koy téye waaw moo waaw kay avant tout waaw damay lancer benn message bàyyi ma teel la nga wax dañu am suñu boy yu ñu jàppoon waaw seen benn combat waaw yaa ngi comprendre boobu ba léegi kay waxuñu leen lu leer waaw ba léegi muy Papa Farane waaw Youssou Samb ak bébé Jackson bébé Jackson écurie ñoom Jackson la nekk lan lu leen jàppee affaire lamb la woon mooy simal bi affaire simal bi ñu gars yi kii woon gars yi téye leen waaw ñu ngi leen di ñaanal nag ñu bàyyi tadu ñoom quoi ñoom ñëpp si oto mbër bi lañ nekkoon ñi ñu jàpp ñëpp si oto mbër bi lañ nekkoon ñu ngi ñaanal yàlla gars yi yàlla leen bàyyi quoi ñu bàyyi leen ñu ñibbi waat seen kër incha allah mais moo damay sant bu baax a baax sama sëriñ sëñ Moussa Nawel encore une fois di ko sant bu baax a baax di sant tamit waa Porokhane moo maa ngi sant tamit ku kenn si man ku si mel ni sama papa la Diop maa ngi koy sant bu baax a baax aw ma fayam gis naa taxawaay bi mu may taxawoo yaa ngi ko mën a moo la Diop gars yi dañu ko war a bàyyi nañu bracelet bi lañu bëgg gars yi dindi ko ñaanal ko bracelet bi ndax la Diop bu mu bëri moom ma koy faj géejawaay yaa ngi comprendre te ins bi gis nga mbër yëpp ñu ngi koy yëg yàlla nañ ko bàyyi di woo doom ndeyam Badara Gadiaga Badara Gadiaga maa ngi koy woo bu baax a baax moom di woo tamit Ablaye Diop Xaas maa ngi lay woo si laamu ji bu baax di woo sama père Omar Wade maa ngi koy sant bu baax Diop Elage ambassadeur yaa ngi comprendre sëñ Saliou borom Gueule Tapée borom Malika marché Gueule Tapée sëñ Saliou sant naa la bu baax Ndiaye Sène maa ngi lay woo bu baax Aziz Ndiaye maa ngi koy woo bu baax Baye Ndiaye Masada Mourou Mbengue maa ngi lay woo ci laamu ji sama xarit sama doomu ndey Ndiak aw ma fayam Masada di woo tamit Ndiaye transitaire Pape Ndiaye amoo siis sama seexu yàlla yi camara Pape Mama maa ngi koy sant bu baax a baax ak Pa Tunkara waa Conkesin maa ngi leen di sant bu baax yaa ngi comprendre Pape Mama waa Conkesin Assane Fall gouvernement textile Serif Assane ñoom ñëpp maa leen di sant Ousmane Sy maa ngi koy woo mu jàpp si laamu ñaa Ousmane Sy maa ngi koy woo bu baax di sant tamit kenn si man muy sama patron Sada maa ngi koy sant bu baax a baax yaa ngi comprendre di sant tamit Dame Sala borom oto yi maa ngi koy sant bu baax gis naa taxawam Youssou Ndoye maa ngi koy woo si lamb ji Babacar Tali maa ngi lay woo borom asalem maa ngi lay woo bu baax Mansour Ba maa ngi koy woo si lamb ji bu baax sama patron Kanji production maa ngi koy sant bu baax Kanji production maa ngi lay woo bu baax yaa ngi comprendre Abdou Kanji Tafa Kanji Laat Kanji ñoom ñëpp maa leen woo di woo Badou Gueye maa ngi lay woo bu baax borom Royaume d'Or di woo Licha Pro borom États-Unis sëñ Fallou maa ngi lay woo bu baax a baax Babacar Bil damaa bëgg nga jàpp si jël billet maa ngi lay woo bu baax Mamatar sant naa la bu baax Pade Cissé Seydou Aïcha maa ngi lay sant bu baax di sant tamit Abousi futur maire Cameroun borom Belgique maa ngi lay sant si la woo si laa bi nga jàpp si bu baax a baax di woo tamit kenn si man sama père Diaw maa ngi koy sant bu baax Omar Bass maa ngi lay woo si làmb ji bu baax borom Thiès waaw yaa ngi comprendre maa ngi woo moo 54 ASC yëpp ñu Guédiawaye di woo tamit xola
mafia bi ma àndal gars yi. waaw mafia bi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. moo sama open press. kañ la le 29. fan la. Stade Ndiarème maa ngi ciy woo tamit. Stade Ndiarème dama ko am kenn ku ma ko parrainé moo xam ne muy Modou Faye. waaw Modou Faye mooy futur maire Ndiarème Limamoulaye. waaw maa ngi koy sant bu baax Modou Faye. yow bëgg nga jàpp si biir jël si biir bu baax a baax a baax. doy na taxawal bul dem woote. génne liste. liste baa ngi dëgg ma ko maa ngi nuyu Abdou Kañ bu baax. xaaral Pape Baye Sall maa ngi nuyu bu baax. Dafa Gaye yaa ma joxaat Thiaré bos Thiaré maa ngi lay bëgg bu baax. Dame Gueye ah Sierra Adama Espagne ñu lay woo si combat nga jàpp si bu baax a baax. Caatu Yoff nee na mi ngi woo monsieur le maire de Yoff. Modou Mbaye Abdoulaye Diouf nee na mi ngi woo monsieur le maire. waaw Modou Mbaye nee na mi ngi woo Abdoulaye Diouf Sarr xoolal. nee na mi ngi woo Abdou Nar Meng. monsieur Mamadou Gueye. Baye Seydi Thiaw Laye transitaire. président Kéba Kanté. zone A zone 6B. APEXI tous les ASC de Yoff. Caatu Yoff nee na mi ngi woo toutes les communautés. tous les comités de gestion de Yoff. Abdou Kandji Mamadou Sall borom France Baye Cheikh États-Unis Mamadou Sall Mamadou Fall Pape Maïsaba Djibril Gueye Ami Top Yego Sanglaay nee na mi ngi woo Marquinhos Portugal di Papi waa Pencum Yoff. waaw di nuyu ñoom waa Zal Diop waa Thiaray ñoom laay kebe bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp di nuyu ñu ma àndal ñëpp sama mafia bi yëpp xam nga ku lim da ngay jum. kon daal ci yow deen wax bu leen coow yëpp bàyyi leen tax man presse bi dafa presse bi mardi la maa ngi si woo ñëpp coow lépp bàyyi leen tax man mën naa ragal sama bopp bu leen ragal dara mën naa ragal sama bopp. jërëjëf kontaan ci yow bu baax a baax Baye Ndiaye Mbaye kontaan nañu Baye Ndiaye Baye kay wuyu Baye jërëjëf Balla Ndiaye kàddu gu mujj gi mais Modou xanaa yow di la sant nag bu baax a baax ñoo far su ma la santee sant naa buur waaw sant naa Fadam parce que yéen depuis 2 ans ou 3 ans yéen a ngi may accompagner ci liggéey bi mooy yoon ñoo far fu ma nekk fekk ngeen ma fa lu ma def dugg ngeen ci tuuti muy lu mu guddi lu mu métti métti kon du ma def lu dul lu leen sant ñoo far man ak yéen ñoo bokk affaire bi vraiment am naa contentement bu baax ci yéen jaajëf di gërëm nag suma staff bi ñi nga xam ne ñu ma doon jàppale bu baax man damay wax ne aw ma staff ay frère la am ku ci mel ni Bas Capo day bàyyi yitteem yëg kii Gedde la tudd moom suma rakk la may ànd ak frère ma Omar Gueye lu ma xewle day ñëw di ma accompagner di ànd ak mbaw bu baax a baax di remercier ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi woon ci salle bi muy journaliste yi surtout Modou la sécurité waaw maa ngi leen di gërëm bu baax a baax la gendarmerie nationale macha allah depuis 15 heures ou 13 heures ñu ngi fi waaw di ñu accompagne di jàppale sécurité bi ci turu commandant bi nga xam ne moo nekk fii ci brigade bi commandant Sané mu nekk suma xarit vraiment ñu nekk suma dëkkandoo di ñu jàppale bu baax a baax ak lieutenant Diop bi nga xam mooy adjoint compagnie ñu ngi koy soxna su bu baax lieutenant Diouf ñu ngi koy gërëm Cheikh Diouf di gërëm gendarmerie yi fi nekk yëpp vraiment kontaan nañ ci sécurité bi di gërëm Diop bu baax a baax di gërëm CNG di gërëm fédération bi ci turu Bira Sène ñu ngi leen di gërëm bu baax yebal na fi cuun ak Thiam vraiment ñu ngi leen di sant ak Mame Less gis nañ seen